وانه سمت برم بي رب العزة جل وعلا الدين كيف رسول الله النبي الرحمة الرحمة المهداة لأنه الفنس لأنه مثل في قريبي جسدي بكير لأنه مرحق ستين قل بسكيبي جتال بيوتهم من خلال نيا كارنغنيهم لأن الله يرنب يبوال اسم الخلق دينيان لكل من استطقوا في جتال وخمنا يالا ركتح أكل الإسلام ونيجي للإسلام لا تعلم جسد ورم دفن نبتي من سك def ñu bok ci sant yi nga xamne dañ ci takkal ëlëk ay graat yo xamne ku ci bokku ñeelo ci war may guddi ci ak nga xamne mo lu ñu def guddi gi mu ni xaramu ban rabbil alamin wa al-hamdulillahi wa hamduhu ala bihi wa jazaahu khayran kasana bi khayri ya alamin dëngé mu ko ci mamour ma xex dañu baaxo won di ma yone tém to di ko yone ko mu jitt ci ma fi yalla do ba di ñaan defo to xay mu ñaan di toggé fi légui baax ci mamour nga yé da waxtaay ne xataay yi jàmo bi kon da def exposé bo xamné dana wara mëna sundi ci ay nit ñi ay laaj ñu toll ci sunkan ak kattan ñu nag exposé bi lan mooy war a doon maanaam ikëram kurwaani ne kon dan ko def cheikh ahmad bamba radiallahu ak islam ku ne lislam tudd na cheikh ahmad bamba ku ne cheikh ahmad bamba tudd na lislam islam mooy réew moo xam ne ku ci duggee da nga ci war a duggee la réew ma laaj nga joxe ko nekke ko fa bu yemal xiyaam yooyu nga bokk ci nekk balaa yemal xiyaam bala ngay génn adduna la nga xam loolu de bu mu leer la nit ko su borom tabaxee muy ban rek daf cee boole ñu tuddee roox muy leeru secret boo xam ne borom tabaraka wa taala rek moo ko xam aarifoon yi ak rohiinoon yi ñu yëpp nga jëneen ci ne ñaar yi kenn xam du ñu doon duñ seen sekkal borom tabaraka wa taala moo ci roox ak xel xel xam nga ñu ñuur ñu yëngoo ñu ñu xamee ci cër yëpp ni ñu jëfe ba mu xam doole la mooy nekk ci nit te mu ñoo gis jëm ñi doole ci xel gën koo yéeme gën koo réer roo dikkati raw ko nit kat kon duggee ci lislaam te lislaam war koo jox meloo xam ne day dal di wuute képp ku nekkul ci lislaam ak loolu nag làmboo loola di zahir di batin zahir bi mooy yaag cër yépp dikki melowoo melow mu mel ne genn wàllu malaika genn wàllu dundat li ci des di secret bu muy wow bi ma waxoon léegi mooy liy sax mooy liy des li ko jóge mukk di waxee ne suñu borom tabaraka wa taala bi waxee ci alquran ne bis bu ñu ëffee bufte bi lépp lu soobul yàlla léppay neen lu jëm juróom-ñaar yi nga xam ne neen ni moom rek kay des dañu arwaax yaa nga ca arche coursiu aljanaak safara lax mahfuz al arwaax ruux min aalami lamri les min aalami lxalq lii defar roo nag ba mu dellu ca cosaan la mu cosaanoo woon di ko xam yàlla di ko jege yàlla di ko yàlla neex di ko bànneexoo leeri yàlla te benn tomb gàkk bu ca nekkee am lu mu wàññe
ca banex mat ba kon dikku aduna doom adama sax na ko sax wu lay baax islam na kon mu diine jo xamne bayiwul dara ni mu mujjé ñëwé ci diine yi nga xamne fa dem ba doom adama ci yok bi mu yok ci lan bu nek ci xam ci man ci pex ci bari ité ci bari luy dajé ci mom ak lu koy ité bay dox digëm yalla ba nga xamné ci la gëna nakalé défaré ñu indi diiné ci gëna mak ci diiné yi muy défar doom adama muy l'islam sun borom nek néw ma ñepp tax xéyal l'islam di la par lox bal ñu kep ko xamné sax nga jën diiné ju l'islam nga ñëw fa kanam sun borom ko do mu wax l'islam do nga mëna défar mutu mu jëf jamo niko sallallahu alayhi wasallam léralé ba tay tax bo mat mat ko xoy l'islam nak do rap xoy nit ñi rap ko digi ñu nan tejdit mu jaddit ñi sun borom di tan di leen nige ay jamono yu diine ji dem ba rap ci xol nit ñi mu di leen indi ñi be salat diine ji ci ay xol xol yi wara texe ba ñu mel na gën defar leen mu jaddi doona yoy ñu lim sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith na téméré ak bu nek sun borom da na yebal ko xamne moy dik besal diine ji ci xoli nit ñi waxtaan nañ ko bataay ñetti conférence ba ñent yo xamne bu ci nek loolu mo doon temba dafa yaatu bu ci nek bokku la mom kon ci biir cadre l'islam sun borom di sak jëm yo xamne bu ñëwé ñoy buntu bi yërmande yalla ci kaw suuf ñu am melo wo xamne mom lañu ñëk daglel ay charte yo xamne dara gi ca manki te ñu ñu dikke fekk jamono gëna yaq lu ñu gëna maté tax ki gëna man moy ki mëna défar ki gëna yaq ki gëna man moy ki fekk ki nga xamné li jëm ci mom war ko yaq doole ju xaju fenn la ané and ak pexé yu xaju xaju fenn boole ak matalé mu dik taxaw digënté loola di yaq ak limu bëgg yaq ba dakk ko ba mu dem ba duñ ko gisati mu far ko ba jamono dikkat yeneen yo xamné sun borom war na indi keneen mu nekk mujaddid wala ma wi li mu nekk mujaddid indi ay charte ci ñoom mujaddid bu ñëwee day doon ko xamné day sell biir biti ba nga xam ne aarifuna billahi buñ ko xoolee haala bi nga xam ne mooy mbir bopp nit nga xam ne nitu kese du ko gis mu mel ne li ñuy wax alo weer buñ naan weer yi fénc na wër ngël woowu def cercle nga xam ne gàkk bu ca nekk lu mu tuuti tuuti dañuy jàlloog moom nga xam ne bu fekkee ne benn gàkk nekku ca xam ne xool nit ki kon mel na na gën na nga xam ne bu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam doon ñëw du ca sikk dara du ca yedd dara kooku mooy ki nga xam ne mooy gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam fu ko ne fu mu ko neexee ndax sell gi mu sell kooku nag ci biir ñooñu la ñuy tànn mu jëddit waaye mu jëddit day fekk muñ koo xam ne dafa boole alquran ak hadis xam ngeen ne alquran bi xóote lu jéggi dayo la lu diis la waxtaane nañ ko ay yoon sun borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna sanulqi alayka qawlan thaqilan noo ngi wàcc ci yow wax ju diis ne laan la la hada alquran ala jabal la ra'aytu khashiyan mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun bu fekkonte ne alquran mu ànd ak secret ba aaya ji ànd ak secret bi wala benn baat bi ànd ak secret bi wala benn xaraf bi ànd ak secret ñu wàcc ko ci montagne ba gën a dëgër nga gis muy fett di toj ba mokk kon lu diis la sallallahu alayhi wasallam ko aaya daan wàcc bu fekkee mu war ci gëléem gi gëléem gi dootu ko àttan bu gaawal tuur yës rek tànk yi dem bu tegee poojam ci pooju nit wala loxoom bu gaawal a xëcc pooju nit ka dem kon muy lu diis foor ba xam ne kon alquran dafa am lu ñuy wax ruux ni ki jëf amee ruux ak yéen ni mu amee ruux ba xam ne ruux la ñuy peese gis pay ci ba ndax jëf kenn mënu koo gis jëf duñ ko gis amul jëmm bañ di ko peese waaye ruux yi la ñuy peese alquran nag moom dafa nekkul mulki nekkul malakuut yi jabaruut yi la melo na ci melo suñ borom bi tabaraka wa taala kenn mënul ne du yàlla kenn mënul ne yàlla fu mu jógee du foor la sayyid ba jibril alayhi salaatu wasalaam
bu jibé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam andak aya ji rek yaronte bi daldi soti ko amé melo malaika daldi mëna dékku secret aya ben aya rek dana wacc ñaari aya dana wacc no ñetti aya ba ci fukki aya ben aya it mëna wacc dana gudd fukki aya yi dajalé ñu né jëm ci nga xamné moy ñëw bëssal diine ji ci xol nit ñi diine ci mokum dura xol nit ñi ñoy raf diine du magal du yaqku xol nit ñi ñoy yaqku bo ci seen ñu naan diine yi ak adduya ak samawiyé man mu def religion révélé diine day dem andak dum nit ñi fa ñu tollu ci xam ci civilisé adduya bi tollu fi ñu indi leen diine ju tollu ñoom bu ñu démé ba yagg ñu faté yok wañ ci tay ba diina ci dootu len jël mo melna legui garap go xamne meunatu la fa ci febar ndax dañ ko ko yok nañ ci wañ ci li ci amul solo ba nga xamne meunatu la fa nit ki fokk ñu indi kon garap gu bes tak diko faje ci febar diina yi mel islam ak di kon diina ci nga xamne moy fa ci ragge doom adama yeb rag bu ko di wax ci diina do rag bu yaram docteur bi du docteur bi fat rag yaram ni ragu xol la ragu manam tilimay ro kon docteur bi nga xamni moy fat lol bu ñu ko sété da nga ci gis ay xaj mu jëjit mom wax nañu ne ay chartam borom day sel sel bima waxon xam alquran xam hadith nek ku ciup ku ñepp wolu diko doy diko xamne diina ji ci leer xol gi nga am lu ci bokku rek saxol ko ñëk sip ko ci ko jëj joy lim ñu ñeen légui nak ki nga xamne mom la ñu bëgg tudd légui ci biir l'islam te jitt gogou daf ci am am gu melne ñi ñuy wax ne ke mujj kañuy tan ngir yaq bëgg yaq bëgg na mak kañuy tan nga xamne mom mo koy mëna défar ni ñu koy tané ci kattanu koku ak man manam ñu nepp ko ci yaqku yaqku ba du kon mu jël ci bu ne man nga ñew akhir zaman def tejjit nang ko mënon na defé mu ne kon seigne touba boko di waxtane bu la nexé ko dug ci tejjit da nga waxa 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 wax ba son bay te bu jeex du xaar nga dik ci kumul awliya yi nga xamne ñom la sun borom denk secret yi gëna mag ñu fa ñu attan jam ñi attan seeni 10 10 mëna fac seeni rag te luñ ci sonn duñ leen jangal duñ leen defal dara jox leen ay secret yi mirdu yo xamne awrat yi ben mirdu bu ci nek mu ngi jottu sun borom tabaaraku ta'ala jaar ci jibril jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasulullah joxal leen ko bokkam ci wasita manam amul ben wasita bu nek ci digënté bi dëmm ji day ñeen yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngir sell bu mu sell ak gi mu set ak farlu bu mu farlu suñu borom bëgg ko bëgg ga nga xamne mo su ci bëgg ko boromam mëna bëgg jaar mu takko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wala lolu am katan ru ko xamne mëna ëmb ru yi nga xamne ñoy dajje ak mom ñepp ci jamono suñu borom wooyu ko bu ko defé wër do wu soga ñew wër do andak ay chartam ko nga xamné dafa ñëk khuddul khawsa sun borom dégg ko secret wërd ni mako waxe mu jaaré ci jibril jaaré ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam du nek mu jaddit mu gis señ touba nek mu jaddit nek mu assu tariqa am secret mu gis né mu bimu ñew ci muju jam fekk yaq yaq gëna bari gëna na xare dindi do adama am lu bari lu koy xëccio li nga xamne moy sel selu l'islam dik fekk li nga xamne moy yoni shaytané yépp ubbiku shaytané xam ngeen ne day gëna bari doole ndax day gëna bari su mbok daf ko jox tay bu goor ak tay jigen fum tollu di bolo fum tollu di jur lu jeex te kenn bi ci noppul xamne shaytané
waxtu wu muy noppalu li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen di yandal ndax sheytaane kat duy sheytaane du yandal xamni kon mom du noppalu mukk fu tollu ngi yaa am nak li koy dimbali yo xamne moy tax lam teewal dem mu man ko tay te limu man tay bo ëllëgé mu man du ko ëpp te xalaatam yépp